soo bëggee jot samay xibaar aboneel fii ci Moussa Seye l'officiel ànd ko waa kër Serigne Moussa Seye TV ngir mën a jot bépp xeetu jàng ak fu ñu koy jàngee. bismillahi rahmaani rahim. Serigne Mountakha yaa dal Mbàkke yaay ko am njariñ te wallaahi yaa dis gor ku lay xam nga koy jariñ. danga gëm Serigne Touba ba doon ko ci njariñ nga yaanal yoonu murit wi Mbàkke mu ni jariñ. Sëriñ Muntaxa yaatu te baax lool tamat sëriñ te wallaahi yaay Bamba te yaa di sunub sëriñ. danga gëm Sëriñ Tuuba tamat ko te mooy lu wér tamat yoneen yaay Bamba te wallaahi mooy lu wér. Sëriñ Muntaxa jàmbar te wat naa ko mooy lu wér te wallaahi yaa am fit te am dal te mooy lu wér. danga nu baam yaa Mbàkke billaay mooy lu wér te yaa gëm Sëriñ Tuuba te doon ko mooy lu wér. Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñu ñaan yow nga yàgg fi ci màggub Sëriñ Tuuba ñu ñaan yàlla na yàgg fi. Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñu ñaan yow nga yàgg fi ci màggub Sëriñ Tuuba ñu ñaan yàlla na yàgg fi.